Assalamualaikum warahmatullah ñu nuy walé ziar leen di leen bëggé lu bari dafa am benn way bu ñuy wax Tunkara muy faral di dalal borom xam-xam yi ci plateau bo né suñu borom néna wala yonentou bi néna moy na fum ko wax dëgg la bo né yalla néna war nga mëna wax fam ko wax mu tégal la ci ban sar la ban surat la mom Tunkara mo lay laaj lool ma di la xamal ñaar nak yaangi laaj ñaar yo xamanteni ni amna différence ki mokkal alcorane wala ki ñew na la sëriñu daara la yang koy laaj loo xam ne njàngu boppam la à part mokkal alxuraan taxul nga xam ñaata baat la taxul nga xam ñaata aaya la taxul nga xam ñaata saar la taxul nga xam ñaata xisib la alxuraan a ngi am 60 xisib 114 saar 120 nisif 240 rubon 480 sumun 6666 aaya 275 000 baat loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñaari ngay comparer bokkuñu nit ki mën na wax na la yàlla nee na mën na nekk ko mokkal alxuraan comprendre nga te du xam ñaata saar la wala ñaata baat la wala ñaata aaya la loolu ñu bàyyi ci xel bu baax Colobane boo fa demee sa téléphone la ñuy tafu wala sa xaalis waaye jamono bi ñu toll nii nit ñi sëriñ si pas-pas la ñuy tafu xam nga ne man ñu ngi may affecté naan man bàyyil pas-pas jàmbur yi ngay laal léegi déglu ma fii li ma lay jox exemple laal pas-pasu jàmbur ak xamadi ak yabaate weesuwul yàlla ji ñu bokk muy kenn lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad muy kenn nga bëgg maa forcé na ma sa sëriñ moo ko bind wala sa sëriñ ci boppam mooy yàlla jooja billaahi la si laa ilaha illa huwa doomu adama bu ko wax gëm naa ne gaynde bu xamoon li nga wax gaynde bu ko déggoon te xam ko rombanteeg yow nga wax ju mel noonu mu fàdd la wallaahi wal kitaab ndax lu wax baat boobu ku ko waxoon ku dul nit boko waxé ngoon guddi du la fekk boko waxé suba ngoon du la fekk yooyu loolu ñu bàyyi ci xel bu baaxa baax Sëriñ Tuubaa daan na toog takaraaru naan wa rubba abdin qat ala inda al uyuni ka annahu qutbu raxaysu yabiu wa sixtuhum tasarat fil buldaani waaye fekk wa huwa kal xirti la dar rahmaani bëri na koo xam ne turam day siiw ñëpp sopp ko ñëpp bëgg ko te fekk moo golo ñoo yam ca yàlla yegg nañ ci anduro waxu Cheikh Ahmed Tidiane jëm daan tok di takaraaw di dox di ko waxantu wa man amana makrallahi fa huwa jahilun wa khaisu makrallahi huwa alimun fama min jahilin illa bi makrillahi aminun wala min alimi illa bi makrillahi khaisun dugal leen seen doom yi ci daara yi ñu jàng alxuraan xam naka lañuy pratiquer seen diine wax naa ko ci vidéo yu bari Omar ibnul Khattab tey rek la l'islam neex ku nekk di xëcc sëriñam naan moo def lii moo dugg ci li moo yonentu bi nee na bu du woon Omar ibnul Khattab l'islam du exister ci àdduna romb na fi di dem walaw laa Omar ibnul Khattab la zahaba al islam bu du woon Omar ibnul Khattab l'islam du fi taxawaaru yow waxuma la weesu nga Omar ibnul Khattab ak yonentu bi mais danga naan sa sëriñ a gën a kawe sax yàlla alxaqu maa Omar xaysu kaana yonentu bi nee na Omar ibnu Xattaab mu ngi dëgg fu mu mën a nekk tey la lislaam neex rek ñee seen deret lañ roosee garabu lislaam ba màgg tey ñu mën ci witt di lekk seen deret lañ jaay tey la lislaam neex orienté leen ndaw ñi bàyyi leen xel ñi ngeen di topp àdduna bi jeex na ba pare jeex na tàkk yàlla xam na ko boo ne suñu borom nee na wala yonentu bi nee na mooy na fu mu ko wax dëgg la boo ne yàlla nee na war ngaa mën a wax fam ko wax mu tegal la ci ban saar la ban suurat la moom Tunkara moo lay laaj loolu ma di la xamal ñaar nag yaa ngi laaj ñaar yoo xamante nii ni am na différence ki mokkal alxuraan wala ki ñëw na la sëriñu daara la yaa ngi koy laaj loo xam ne njàngu boppam la à part mokkal alxuraan taxul nga xam ñaata baat la taxul nga xam ñaata aaya la taxul nga xam ñaata saar la taxul nga xam ñaata xisib la alxuraan a ngi am 60 xisib 114 saar 120 nisif 240 rubon 480 sumun 6666 aaya 275 000 baat loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ñaari ngay comparer bokkuñu nit ki mën na wax na la yàlla nee na mën na nekk ko mokkal alxuraan comprendre nga te du xam ñaata saar la wala ñaata baat la wala ñaata aaya la loolu ñu bàyyi ci xel bu baax Colobane boo fa demee sa téléphone la ñuy tafu wala sa xaalis waaye jamono bi ñu toll nii nit ñi sëriñ si pas-pas la ñuy tafu xam nga ne man ñu ngi may affecté naan man bàyyil pas-pas jàmbur yi ngay laal léegi déglu ma fii li ma lay jox exemple
laal pas-pasu jàmbur ak xamadi ak yabaate weesuwul yàlla ji ñu bokk muy kenn lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad muy kenn nga bëgg maa forcé na ma sa sëriñ moo ko bind wala sa sëriñ ci boppam mooy yàlla jooja. billaahi lasi laa ilaha illa huwa doomu adama bu ko wax gëm naa ne gaynde bu xamoon li nga wax gaynde bu ko déggoon te xam ko rombanteeg yow nga wax ju mel ñoom mu fàdd la. wallaahi wal kitaab ndax lu wax baat boobu ku ko waxoon ku dul nit boo ko waxee ngoon guddi du la fekk boo ko waxee suba ngoon du la fekk yooyu ñoom loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa daan na toog takaraaru naan wa rubba abdin qat ala inda al uyuni ka annahu qutbu raxiisu yabiu wa sixtuhum tasarat fil buldaani waaye fekk wa huwa kal xirti la dar rahmaani. bëri na koo xam ne turam day siiw ñëpp sopp ko ñëpp bëgg ko te fekk moo golo ñoo yam ca yàlla yegg nañ ci. am na waxu Cheikh na Ahmad Tidiane jëm daan toog di takkaraaru di dox di ko waxantu wa man amana makrallaahi fa huwa jaahilun wa xaa'isu makrallaahi huwa aalimun fa ma min jaahilin illa bi makrillaahi aminun wala min alimi illa bi makrillaahi alxaa'isuun. dugal leen seen doom yi ci daara yi ñu jàngi alxuraan xam naka la ñuy pratiquer seen diine wax naa ko ci vidéo yu bari. Omar ibnul Xattaab tey rek la lislaam neex ku nekk di xëcc sëriñam naan moo def lii moo dugg ci li moo dugg yonantu bi nee na bu du woon Omar ibnul Xattaab lislaam du exister ci àdduna romb na fi di dem. walaw laa Omar ibnul Xattaab la zahabal islaam bu du woon Omar ibnul Xattaab lislaam du fi taxawaaru. yow waxuma la weesu nga Omar ibnul Xattaab ak yonantu bi mais danga naan sa sëriñ a gën a kawe sax yàlla. alxaqu maa Omar xaysu kaana yonantu bi nee na Omar ibnul Xattaab mu ngi dëgg fu mu mën a nekk. tey la lislaam neex rek ñee seen deret lañ roosee garabu lislaam ba màgg tey ñu mën ci witt di lekk seen deret lañ jaay. tey la lislaam neex orienté leen ndaw ñi bàyyi leen xel ñi ngeen di topp àdduna bi jeex na ba pare jeex na tàkk yàlla xam na ko wasalaam.